waaw yaa ngi am jàmm léegi bi nga duggee nii gis mobilisation bi nan la def. damaa kontaan rek waaw ndax xale yëpp soo demee stade tubaarikàlla supporter yëpp dem nañ Guédiawaye kenn desul fu supporteru Balla Gaye nekk tey génn nga ñuy ñaan yàlla nag yàlla na yàlla may ndam te suturaal ñu son di cat ak lambe monument bi waaw tey ñu koy doxal ba tey nga taxaw nii sant bu jaral la lu nekk sant yàlla boo koy takk laxasaay sant yàlla ngir Guédiawaye gi sant bokk yàlla yàlla na yàlla defal lan nga ñuy wax si loolu sant yàlla rek du ñëpp sama rek du ñëpp sama rek ma ne ñaan yàlla defal leen jàmm ci bëre daal souvent man maay am ndam ñoom duñ am ndam man maay am ndam kon nag li ma leen ñaanal yàlla defal leen jàmm premier janvier Balla Gaye Boy Niang waaw li ñu ciy wax rek di ñaan yàlla ñoo ñaan yàlla mu suturaal bi ko may ndam mu rëy rek incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla di ñaan kilifa diine yëpp ñu ñaanal ñu ñaanal seen doom muy Balla Gaye yàlla mu sotti cat ak lamb Balla Gaye mooy àdduna Balla Gaye mooy Sénégal Balla Gaye mooy diaspora bi Balla Gaye mooy lamb yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla ñaan waajur ñaan waajur waaw baax na noppal na ko waaw baax na yàlla baax na noppal na ko ah monument Guédiawaye ngi noonu tey daa weex tàll B52 la monument Guédiawaye ci kër gi lan Boy Niang ngir yàlla bul yàq combat bi Sénégal yëpp ñëw nañu stade yi fees na billet yi jar nañ ngir yàlla bul daw dëggalal sa bopp ci une minute sagal ma yaa ne xale nga am nga doole ñun pare nañu ngir yàlla bul yàq làmb ji promoteur dafa jël ay millions def ko ci làmb ji bul daw taxawal bëri dëggal sa bopp. lan nga dégg ci kër gi lan nga dégg ci kër gi. comme d'habitude rek jàpp bëri daan ñibbi bu xeexee ñu duma ko. yow gis ngeen nga ak Balla ci biir. waaw. am na confiance ci boppam gis nga ni Balla am na confiance. Balla ku war a ñëw ba wàcc loo war a wareet la. déggoo ma de. mais Boy Niang dafa wane ni moom xale la te moom paa lay bëri loolu la wax. ban paa la mos a daal. ah waaj naa la ko yem moom kay. ñi mujjee wala ñi mujjee bëri lépp ñoo xam ak fuuf. mais seetaan nga discours Boy Niang yëpp. moo tax minimiser Balla Gaye. déedéet bu dee jaay ci sport ni mu commencé wax ak ni mu mujjee wax bokkul sax mais Pape Sarr kontaan naa ci yow yaa ngi rectifié wu nang ci Sidi ah. Pape sama copain. bon Pape Sarr du dara. Pape Sarr yow da ngay ruux. Pape man la sooy ma. yow day ruux yow xamante ne wax grand Boy Niang bu muy jël Balla combat bi Balla Gaye la gisoon mais combat bi dafay weer mbër bi la gis déggoon naan 1 minute 20 minutes dañ koy constat dañ koy goto nuyu naa la loolu la sant wér-wér yaa ngi am jàmm pare nañ pare ngeen ni yàgg na xale bi ngeen ni dajal Boy Niang 2 ans mooy la loolu la wax sa toxoo yow loo ko mën a xanaa ñu dem bagarre pare ngeen pour bagarre Boy Niang mënul pare fii laa ko waxee lamb ji dama ko ñu estat Boy Niang mooy arrière mooy daw Boy Niang daw jaag lay samp fan la mu say samp jaaga si xew mi xew ma nii yow di nga bëree presque 14 combats mu ngoo samp jaaga nga am gaynde gi da ngay samp jaaga xel nangu ko yow Balla Gaye bu dee damay songu mbër di ko gëmal doo ko gëm dama ne wax na ko def ko waxati ko def ko lu mu jaara ci loolu yow jaara ci li ma wax wax na ko def ko waxati ko def voilà lu la waaye léegi bii nag lañ bëgg a xam waaw bii Boy Niang man dama koy ñaan sa baay déggool wax na wax ju rafet 20 minutes loo xam 5 minutes Omar nee na boo ñëwul 1 minute mu jël si la ngir yàlla jël si Omar mais moom dem na stade de est-ce que xam nga loolu yëg nga loolu. na fa fanaan loolu dara wane pare mi ngi koy wane de. te nee na day xaar gaynde ko màgg déggoo ma de ak fecc bu bees bi gaynde ko màgg voilà loolu am ci stade bi nag fecc yooyu mu réer gox yooyu xam nga loolu am ci stade bi mais Pape Sarr kontaan naa nag Pape Sarr ruux nga de tey tey ay déclaration yëpp changé na waxul lu leer Pape Sarr maa ruus kii Balla Gaye xale ñu ne runkum daje Boy Niang barke sëñ Tuubaa Balla Gaye ubbeeku ko mu daanu déggoo mu de déggoo bi ko tegoon akulaay taalam ne ko Balla Gaye Boy Niang mu wax jël doon teg fee xam ne Balla Gaye dàq bëri ci làmb ji li Balla Gaye bëre contre Gris Bordeaux bu koy indee si Boy Niang du am déception déggoo mu de Sénégal bu fóol benn équipe ak beneen équipe sax bokk na may footballé mbër bu ne ak ni ñuy bëri ak moom waaye sama mbër mii gàcce ngalaama bu daanoo 1 minute la la may xam nga day toppatoo fi Balla Gaye war a may minute yi yaa may dégg fi mu toll nii roi lay bëreel moo war a may 1 minute mais nag li ma koy ñaax mooy 1 minute yi ma maye ay waaye booy ñaax taxul dëggal sa bopp da nga ñëw mais ñi si jàpp bari ndax ñi ngi dégg Yaxya Jóob bi da say jàpp ak ñeneen ñi da sa tax ke yéen yéen moom li may limal ñëpp Balla Gaye da leen daan Yaxya da leen jaamu di yàlla te nangu ndogal mun fexe ba 2012 Balla Gaye defal ko bagage ñaari jël ci benn ngoon duma ko daan ko Yaxya Jóob bu dee yaa ngi ci biir làmb ji mun loolu dërëm doom duma les gi barki alxuraan ñaari duma daan yooyu Boy Niang bu mu fi jugee sànq nee na loolu la ñuy indi ñaari yoon lay daan Balla Gaye nee na da koy raamloo ba pare daan loolu wax na de mais wax da koy raamloo ba pare daan loo xam ne moom. xam nga dañuy wax 2012 lay indi Balla Gaye mbër la doomi mbër la Boy Niang mbër la
doom yi mbër la mais bàyyi duñ benn doom yi duñ benn ndey yi duñu benn dañuy benn dama ne bàyyi duñ benn Double Less kenn doon wax Triple Less Double Less yàlla ko yàlla xanaa àjjana kenn dee moom Balla Gaye kenn dee moom ana déggoo mi ngi déggoo nee na si àll bi la bëri na ay 200 combats déggoo ma de internet vraiment 200 combats internet a ngi fi 200 combats tojoo fenn ñëw arène toj ko dañ bàyyi déggal dañ wax ci doom yi rek li am solo mooy Boy Niang ngir yàlla ngalam ñaan naa ko ci télé yëpp Boy Niang dëggalal sa bopp bul daw yàq lamb ji bii ñun waa Guédiawaye jeexal nañ ko maye nañ bii yëpp mu jeex ñi ci war a jàpp ci combat bi jàpp nañ ci Boy Niang taxawal dëggal sa bopp 24 ñu 31 ñu teel a ñuy feet le premier ngeen di laal billahi 24 taluñu ko 31 wu ñu démb génn ñu lépp suñu soxna déggal ñu bàyyi ñu taxaw ci lii tey la ñuy feetu lu ñuy yus dur xaar le premier genre dan Sadji gaa ngi nii reexal faral dimanche sama xarit bu baax bu gore sama ginaar bu feebaree sama ñëw moom mi Omar bi kenn du moom sama ginaar bu feebaree sama woo ma ne sa ginaar du ko dal mi ngi tane xam nga mën ngaa loué ay bâche loué ay chaise loué sa caméra waaye man kenn mënu maa loué man ku ma war ngor rek ma dee ci yow Balla Gaye yàlla ko yàlla may na looloo feeñ ci yow bu baax la Balla Gaye bu baax yi nii dafa jàpp ndaanaan dafa jàpp gor cey bu ne rum kum daj déggoo ma de déedéet da naan buñ ne cey buñ ne Balla Gaye jàpp ko sàcc yow dul sax Boy Niang kan la mu ko dajal Sa Thiès dëgg la waaye nag saf na fi ñun saf nañ Pikine de ñu mës a daan Pikine yëpp ñoo leen daan wala nga bëgg may lim waaw kon jàmm jàmm yàlla yàlla dafa jàmm te nga régulariser seen site yi nag voilà suulu yi tam toogee ne ñu ngi gis liiru yàlla may ndam Boy Niang combat bi wax rek si am su diggoo Balla Gaye moo def lépp doomu Guédiawaye dara Guédiawaye mooy daw bii Boy Niang lan la laa laaj billahi wala wa taala avec Guédiawaye kese la billahi wala wa taala waaw Boy Niang ngi nii ñëpp a ngi nii waa Guédiawaye ñëpp a ngi nii. waa Guédiawaye est-ce que tiituñu. tiit mënuñoo ragal suñu nee ragal ñu tëdd si kaw tëli war a jaar si kaw. xale la ñu bëgg de xale la ñu bëgg de moo daan jur stade. jëndi loolu jëndi wuñ loolu. billahi wala wa taala ñu ragaluñ sax loolu. wan na leen mooy xale ji. Boy Niang billahi wala lan la laa laaj billahi wala wa taala barke alxuraan nga def ñun ay maa bu tëdd dañ koy linjaa dañuy linjaa Boy Niang billahi wala wa taala maa la ko waxee fii. saa waay nga loo wax sa mbër yow. déggoo ma xanaa bu Boy Niang du bëre du dóor du xeex du def dara lépp maa koy def. yow saa waay li nga wax yow su ma paree maa ko weccet. ah su ma paree maa ko weccet. li nga wax yombul. yomb yow Boy Niang xam nga ko daan ah ama neex ak Zos ñoo ko daan ama neex ak Zos. ama neex moo daan Sa Thiès moo daan Gouye Gui. Boy Niang man mii sax maa ko mën. Boy Niang juum Balla Gaye juum déggoo ma de Boy Niang du bëre du dóor du xeex lépp maa koy def Balla Gaye moo dirigé tey Boy Niang du dirigé. jiitu na leen stade. su paree may ko xaalis. jiitu na leen stade Boy Niang. dafa jiitu. te Balla moo daan jiitu. dafa jiitu. est-ce que du Balla daa tiit. déggoo ma xanaa. Balla Gaye tiit. Balla xam nga tiit yow. Balla Gaye xam nga tiit Omar Sakho. Balla moo daan jiitu stade. Omar Sakho xam nga tiit Balla Gaye ñu naan ñoo la ñoo daa xeex ñëpp la Balla Gaye noo xam nga loolu ah ñu naan ñëpp daa xeex ñëpp la Balla Gaye noo Gris Bordeaux moom loo ak Tapha Tine ñëpp Balla Gaye dina leen noo boobu moo ñaan bu desoon bu koy dóor mu daanu loolu na la leer naa tegal ñu dama koy dóor mu wàcc moom xale la de. Balla Gaye xale la te mun na xeex. Balla Gaye xale la Balla Gaye du mag de xale la Balla Gaye fu mu nekkee mag loolu la ko magee lu mu ko magee 3 ans xaw ma 4 ans loolu laa bëri loolu laa nekk mag loolu du mag de parce que Modou Mbacke laa la waatal. yow yaa ngi toog si confiance si Serigne Saliou laa la waatal Serigne Saliou Boy Niang du bëre du dóor du xeex lépp Balla Gaye moo koy def incha allah rabbi day daan dam mu sedd guy tey ñoo jubilé ñoo jubilé billahi wala taala tey ñoo jubilé incha allah rabbi. gars yi dafa mel ni borom moto yaa ngi yëngal fële de ah ñu dem xool borom moto yi li ñuy yëngal foofu lépp lañ leen di wan tey lépp lañ leen di wan balaa Balla di génn. borom moto yaa ngi nii dafa mel ne ñoo ñëw na confiance wala boog waxal ñoo leen dara di baale mooy daw Boy Niang bul daw Boy Niang bul daw Boy Niang da nga dëggal sa bopp. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu
seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.